kene mom mexele gana siñ bana xo rek ara i njoko anu fu ndogo am layne nun wen siñ lam tala am layne kep xorna datale to ñowa ndigel to soxo diro xana santa nunu mom xaja koy tan njat in wage na nun tig nday ata yo chambaron def yo na te refna siñ daw fane ne itam wax deg ayona le felay to it ayona fu talube lami andrero mom groupe re i mbekitna chaque jour ka ndoka te yang no son cawno la dene in a falane fu pay may no groupe re boy falane may na rek i mbagay ma orona kadu ngajo na i mbina rek bo liggéey ne siro gara dal fat i soñ tote boy mbarna jeg ka i layo i mbexey ngoy to réunion layo ke i lay ka inoroma lam o téléphone ka gara gon siñ ati ñaan yona lene paax siñ daw mi mom no côté es sante angi lamitam a jega may ndef na mayu kene mom o sene nday tetig to it kay nga rek mene ngoy gor yalla kele ngaro sikarna in yam i may kero ndax degi santo paax santo sëriñ oxe andona ye te waral kene fop lam re daxer nit yande may ndef ka mom i mbaga yoon fo mbolo nda mbolo na ma jofit na in ref ke jam sirno gon i santo o paax a paax siñ dawla ka content bo wage lay ndam yom content na nenem na nda de ñaan ke de mom i nga ay den kay mbago ngarab donc nu ka andona ye refe ndigil na in nda ñaan ke mom a ngara yo mom kay ngeda rek o yokana in yokana siñ daw yokana in bo are ngarata te moƴo ren lamo xidoy do mom ka moƴa yoɓo mom a jega ra fajar 5 heures ka njul a njul rek fajar siñ daw xoyit in ton no kene kan pamanan dara na mofon juk lang re liɓaw ma i ndawit naw lam i mbaga te i leya to rejeté oxa rawan na in bo i mbi'o ndogu afa besan ne gar ka kep xu warna fi'aw ke fi'ka bo teg mi kam fi kem fi'ka bo ƴut so inu majalik goye ka i mbugo tede meta nene bo ndogino jofanidat na gorela kene tout o ku refna te fato watin no ke jegona o sasof bete et o teg te so majalik goye aran ar wene mom a njega com to njaɓa njefo ngeke dara a njega com a njaɓa njef to ngeke tig to siñ daw it o kin coɗ keran muk ka teɓek na ma ɓek weer na jegena den oxana fokat ka tig coɗtin anda lijta ma jofna fa ma jofeer na kene mom jegete mom to it ka mbi'a bo mbagit o lacat dako coɗta to in dal bo i mbada erne mbaan dal i yok wo no coté nu refna in fop moƴo yok wo boog bo ndogun ye garata i mbaag tin nu refna to fat i arno yit to bo saytane wagana in dara a yoon ina lene yit moƴona ino xarana in nanor na in saqna dal fata moƴo saɗik mi de mom o lay ma rek mi mom bo xesma lay wo oox jege doom adama na waguna tegito mom nda bo xesma lay xa'a yit re xa'a bay layo xa'a muk fat layo oox siñ daaw dal wo xene paam in dal ino nan gilwaaw i mbuge nga muk koy kana siki saka nora in ngima jeg ke yit yaam mboyeno geno to mboyeno i ngen yit to i anda yo mboyen bo i xesna ndamo mom i ndamay i njege kay a reera jege mom to kep ko i mbi'eerna ka i njegeran to it saax na refna ɓaanem fo saax in lengu wo mom de axir yo o ñoowol a ñoowegona ñoowa mboyen te o ñoowa ɓaanem yaam o worangir a rew tama a jega na soɓit ɗaxan na wagiro folo déparit nene gon jom re lengur cambaruk dendo tam siñ Mamadou yin wene gor yala ke nit ñananidin ngeke dara a wersima sax de eta mberse yo gon ananda we de moƴo poste fo in ñana in fop rek te moƴo yajit bala erne mbana saxa lakas a mbog te bo i ngarata mene dal o kiino kiin fato yoon fo mbolo mayu i ngetid yoono ngaro mene te ado i ndef togum mbi'o ne murit a fi'tan gor gi leng refun place es koy ka layam fede faake ka jeg murit kana njaxasaaw um layne a te ko ga'a nakona kanga na simaxola kanga te ko ga'a xa andoona yee ba ka inoor me te ngoto maago xa tegoma to waage to diine re kene diine re maak diine xe waaguna to xatnin o tet coɗelo ten ndax ne refo maak te ref ka xalifa na rek xa'a ka te wo fane njaaj bo soɓna wo xatun wo warno seq ndax o soɓaxama maagof koy a felango fadan na lang a felangan te moof to kooma falang um laya suñ baan fa nene kene mene i mbaro njang to in mene i ngeen naxa mene o to maye fat i ando diine ka reeno pog
xane bo pok sa fadda ma o kina fadda mane foge za inwo nene ga o xe fadda ma ke tokum ndamane jox mana diine na bo sona ka solidarité aw rek mi foges dong jajaño fo foges la kawe ngajena auto nu sa in datu kwene mi fogane fasiñ banu gup yoma fog gon in datu boy mbagerna may no auto diine ne on toy santo te roga paax ino mom yok way mi mom yok wa mi yok wa mi siñ bi yok wa mi mom woda mi seqami xaalis andak na seqami ka ko bug mate mere ko bug mate faju to jega kana yokan poses gon kon seqami woda mi seqami xaalis jegami liggéeyan projet ko koyo mayo to ka ese kaw a continuer dal kem jegana continuer hidole anim ne fodna ndaye lij ci waw wax dëgg muy def na kay siga ole sin xone la kate kam gime siro kino siro mu ref na o te waro aduma am na ne kene jegu daira Porokhane ne ref na Castor ren do retumta di jiital ci nuyoo bi sëñ Assane di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko te dëgëral ko ba lépp lu mu yéene liggéeyal sëñ Cheikh Ndigal Sène suñu borom defal ko ci lu kawe njortam di ziare ñëpp di ziar sëñ Daawda mi nga xam ne moom lañ gunge si tey mu ñëw siyaare si sëriñam xam naa dama xam ne rek ma jël fi kàddu da koy neex rek waaye kon dama ko doon lépp comme niñ koy waxee waaye comme mbégteem lay doon te dañu am yéene lépp lu koy bëggal ñu nekk ci ak moom moo tax ñu nangu ko rek waaye bu du woon loolu moom dañuy joxe ngànt di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo yore wàllu kaaraange gi Seck ak Ngom di leen yóbbante nuyoo ci commandant di wax ne yéen a ngi fi ngeen war a nekk yéen a ngi ci li ngeen war a nekk kon dañ leen di féliciter di leen encourager di leen ñaanal suñu borom dëgëral seen taxawaay yéen tam naka noonu ñuy ziar mbokk taal bi yëpp rek am na lu ma waxtaan ak sëñ Daawda léegi lu jiitu ñuy départ ma ne ko man foofu rek laa nekk ndax dañ ma ko sant dañ ne ma boo foo dem sëriñ boo fa fekk na nga ko def ni sëb sëriñ mooy tax nga matub taalibe loolu lañ ma sant ci loolu laay dox fa suñu ci yéene tamit wàcc benn yoon feek ñu ngi ànd ak suñ xel sëñ Daawda nag day sama mbokk ma seedeel leen ko fii bu yàggul rek ñoo bokk yendu ci benn dëkk ci ay tour de famille buñ nee tour de famille nag mbokk jub na nit bu ngeen bokk dara mënu leen bokk famille kon lu jiitu nag loolu ñuy xam ne mbokk lañ suñ diggante dafa rafetoon jaaroon ci sëñ Jibi mii ci sab taalibe nekk fii Kër Daam nga xam ne suñ xamante ak yow suñ xamante ak moom yépp ci moom la jaar moom it ñu koy ñaan suñ borom dëgëral ko muy kenn ci ñun wax dëgg ci yàlla moom it ñu koy ñaanal bu baax a baax lépp lu mu la yéenee liggéeyal ñu ko suñ borom jàppandal kon daal daanaka kàddu yi mënta gudd ay kàddu yu nuyoo ak ziar rek ak seede ci li nga xam ne moo ñu boole ak yéen rek la woon pour mbooloo mi xamee ko noonu waaye bu du woon lool moom dañu doon ñaan ngànt di daaneel kàddu yi rek ci fi ma ko tàmbalee woon mooy ñaanal laat leen suñ borom wëral leen dëgëral leen guddal seenu fan ngeen mayo ma rek ma beralaat nuyoo ak cant sama wëllëre sama xarit muy Modou Ndiaye Bambey TV moom itam wax dëgg ci yàlla am nañ kóllëre gu yàgg man ak moom it ku disponible la yomb naa dem ci ay jataay yu mel nii di fa daje ak moom muy ku disponible di ko ñaanal moom itam Bambey TV yàlla na dem ba fu nekk ñu ko fay dégg ci àdduna bi am na luñ ci xam sax xam nañ ne Bambey TV léegi international la waaye nag na gën a yokk na jëm kanam ànd ak sama rakk baaba itam may wax ngeen ñaanal ko daanaka bu ñu àndee man ak moom damay am kersa ndax li tax mooy
daanaka day mel ni man dama dib sëriñam mu doon sama taal te dañoo bokk ndey ak baay gënuma ko ci lenn xanaa dama koo mag rek mu jox ma cërub mag waaye moom ñoo bokk ndey ak baay kon mënuma ko gën kon suñu àndee muy nangu di toog ci suuf may toog ci kaw ak mbaaxam la rek kon noonu rek la yëf yi demee ñuy tuub bu baax a baax lu dëng ci kàddu yi rek ñu ngi koy tuub bu baax a baax di ñaanal mbokk taal bi yëpp kenn ku ci nekk suñ borom defal la xéewal ndax murit dafa soxla xéewal ndax murit dafa xër ndax murit bu sañoon lépp lu sëriñam joxoñ rek mu dagg lool kon mu am xéewal rek ku ko jik yal na ñu ko suñ borom defal jërë ngeen jëf